wallaay yal nañu yàlla jéggal wan ñu yoonu dëgg teg ñu ca saxal ñu ca ñii réere yoon woowu it yal na leen yàlla gindi wan leen ko teg leen ca saxal leen ca. bëggee jot suñu vidéo saa su ne da ngeen di abonné ci chaîne bi daal di bës cloche de notification bi. daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk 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 lépp loo xamante bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin nabina wa habibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñuy sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yi nekk ci panel bi di dellu si di taxawee cër bi nga xam ne moom la ñuy jox ci wàllu programme bi muy kitaabu jawahiril maani fi mizani shar'i li nga xam ne moom mooy téere jawahirul maani ci mizanu shar'i ñu teg ko ci mizanu sharia balaasu sharia li nga xam ni moom laa ci war a traité moom mooy iftiraatu tijjaani ala shar'i ardun wa naqd mooy sos yi nga xam ne ak tijaan yi da ko sosal sharia ard ak naqd maanaam daal di koy ard ba noppi daal di koy naqd ci alquran ak sunna tayib ñu xam ni lii nga xamante ni moom mooy leeral mbir yu nekk yu mel ni day dugg ci waxu borom bi subhanahu wa taala man raa minkum munkaran waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman ki nga xam ne gis na munkar ñaawteef na ko dindi ak loxom su ko mënul na ko dindi ak làmmiñam foofu la ñu toll mooy dindi munkar ci ab làmmiñ lii di leeral ay neen ay kilifa wala ay nit ñu am ña leen topp ci yoon yëpp nag ci bépp yoon ñu bind fi bàyyi lañ fi bind bàyyi wala lañ fi wax bàyyi am ay nit yu koy tanaawul di ko jël di ko paasante di ci réeral ay xeet wala di ci sukkandiku ci seeni munkaraat yu ñuy def comme loolu day dugg ci aaya bi taxirul munkar bil lisaan ci xadis bi taxirul munkar bil lisaan nga dindi munkar ci sa làmmiñ moo xam yoonu tijaaniya la moo xam yoonu bu munta doon muridiya laayeniya yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo bind ci kuréel googu noonu nekk ci bopp kuréel gi bind fi ay mbir bàyyi te mbir yooyu tey seeni waxkat yi di sukkandiku ci loolu ci mbir yooyu nga xamante ni ci ay mbind yoo xamante ni boo xoolee la ci feeñ du dara lu dul dend la sa bopp ak yàlla wala di neenal sharia wala di jël leneen lu dul sharia di ko gënal a sharia comme loolu day jaadu ci képp koo xam ne ràññee na diggante dëgg ak neen mu daal di leeral loolu comme loolu mooy li nga xamante ni moom mooy hadaf bi tayib léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy iftiraatu tijaani ala shar'i mooy ay wax yi nga xamante ni ak tijaan yi toxal na ko daal di koy yoonal ci diine te amul cëslaay ci diine saxul fenn ci diine balaa loolu faaw ñu leeral d'abord ak tijaan yi iftiraatam yi
fan la ko jëlee, lan moo ko waral, loolu il faut mu leer. loolu bu nekkee lu leer rek après lii di ñëw day gën a leer. moo tax lii tey dars bi tey muqaddima la balaa ñuy tudd li nga xam ne moom mooy iftiraat yi, moom mooy sos yi benn par benn. ñu war ci indi luy tolloog juróom fukk ak ñett ci ay wax yoo xam ni tijaan yi moo ko wax, mu nekk ay tuuma yu mu tuumaal sharia ak ay sos yu mu sos daal di koy yoonal, daal di koy askanale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul dara loo xamante ni moom moo ci wër. lu si njëkk mooy lu waral lii yëpp, wax yi ak sos yi yëpp lu ko waral mooy lu ñëpp xam, mooy nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ci moom yàq sax daal di koy waxal, moo ñëw ci moom ab jëmmam daal di wax ak moom. moo tax bu ñu bëggee xam lii di ñëw faaw ñu leeral lii d'abord mu nekk lu leer. bu lii leeree rek après dinañu mën a xam ni comme lépp lu ñu wax ci ginnaaw loolu ay neen la, parce que bu ñu njëkkee màbb daje bu mu daje ak yonente bi loolu amul. loolu bu leeree rek lay ñëw ci ginnaawam yépp day leer nañ. comme moom li waral jàngat bi wax yu mu wax wala sosal yu mu sosal sharia lu ko waral mooy la jiitu lii yépp mooy base bi, mooy dafa ne dafa dajak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi daal di wax ak moom, daal di koy wax lii ak lee ak lee, jox ko lii jox ko lee jox ko lee. loolu moo waral tey mbir yi yépp ngay dégg. comme daje bu mu wax dafa daje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa wërul. liy wane loolu mooy waxu borom bi subhanahu wa taala, wa min waraihim barsaxun ila yawmi ddin. nee na ñii nga xamante ne dañoo faatu ñëpp nag, bépp doomu aadama amul exception, du yonente bi, du saxaaba yi, du jinne, du keneen ak keneen. képp koo xam ni faatu nga, génn nga àdduna, barsax fa ngay sax ba keroog yowmal qiyaama, doo fa génn. lii mooy waxu Ad-Dahhaak ak Mujaahid, ñu toxal ko ci Ibnu Abbas. foofu la ñuy des, wa min waraihim barsaxun ila yawmi ddin. ci bàmmeel la ñuy des barsax ba yawmi ddin. comme lii leer na ni comme ku nekk ci bàmmeel doo fa jóge lu dul yowmal qiyaama. te cheikh dafa ne yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci moom yàq sax, dafa ñëw ci moom ak jëmmam. waxul benn yoon moo dem ci yonente bi. bu waxoon moo dem ci yonente bi sax xëy na indi beneen tappale, mooy dafa dem fekk yonente bi ci bàmmeelam baatinma. mais moom dafa ne yonente bi moo ñëw ci moom loolu la leeral, yàq zotan laa manaama. te aaya bi dafa ne wa min waraihim barsaxun ila yawmi ddin. ñu faatu barsax la ñuy nekk ba keroog àllaaxira ba yawmi ddin. comme lii rek màbb na maanaam wax bu mu wax ni dafa giseek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax aaya bi aaya la boo xam ne sarix jiddan, aaya bu leer nañ ñi la, boo xam ni bàyyiwul kenn. yàlla borom subhaanahu wa taala waxaat ci alquran mu ne innaka mayitun wa innahum mayitun. yow da ngay faatu, ñoom dañuy faatu. laa shakka ni ku faatu beneen aaya buñ ko dajalee day leer wa min waraihim barsaxun ila yawmi ddin. beneen mooy xadisu abi said al xudri, xadisul buxaari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa tuxayiru bayna al anbiya fa inna annaasa yasaquuna yawma alqiyaama fa akunu awwalu man tunshaqu alayhi al ard. mu ne keroog yawmal qiyaama nit ñi bu ñu jógee man maay ku ñuy njëkk a ubbil suuf si, maay ku ñuy njëkk a yëkkati ci bàmmeelam. Ibnu Hajar rahimahullah
mu ne liñ ciy déggee ni bàmmeel yi ku ci njëkk a jug moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga xamante ni toog nañ fa bañ fa duggee génnuñu fa lu dul keroog bisu dekki ginnaaw bañ fa duggee génnuñu fa lu dul keroog bisu dekki comme nga déggee ci ni hadis bi ni ku dee moom yow doo génnaat sa bàmmeel lu dul yawmal qiyaama comme loolu mooy li nga xamante ni moom mooy lu wër comme bu ñu xoolee aaya yi ak hadis yi yépp day delloo wala day màbb wax bu cheikh wax ni dafa dajak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqza ba mu wax ko lam ko wax yépp ba mu sos ci créé ci lam ci wax yépp mooy li nga xam ne moom lañ nar a jàngat ci séminaire bi muy luy tolloog 63 ci ay wax yoo xam ni da koo sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te amul dara loo xamante ni moom moo ci wër comme loolu mooy li nga xamante ni moom mooy lu njëkk ci loolu ñu xam ni liñ fi jàng ci ay aaya jàng ko ci ay xadis day mabb waxu cheikh te aaya alquran ak xadis yi nga ne mutawaatira la jullit ñëpp ñoo ko nangu d'accord ko duñ ko teggi di teg waxu benn waay muy cheikh naam beneen xadis bi nga xam ni moo gën a nekk seen lënt bu gën a mag boo xam ne mënuñu koo ñàkk a leeral balaa ñuy dugg ci sujet bi mooy di indi iftiraat yi di dugg ci dëgg-dëgg mawdu bi faa ñu leeral benn xadis boo xamante ni ñoom lënt buñ ci am la mooy seen lënt bu gën a mag sax ci ni cheikh daje naak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na yonente bi lënt boobu mooy xadisul buxaari man ra'aani fi lmanaami fa sa yaraani fi lyaqzati wala yatamathalu bi alcheytaan ci beneen riwaaya fa inna alcheytaana la yatamathalu bi ku ma gis ci nelaw dina ma gis ci dëggantaan ci yaqza loolu riwaaya buxaari la beneen mu ne man ra'aani fi lmanaami fa ka annama yaraani fi lyaqza ku ma gis ci nelaw dafa mel ni gis na ma dëggantaan beneen riwaaya dafa ne man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fil yaqza sahih muslim ku ma gis ci nelaw de kooku gis na ma dëggantaan tayib ñetti riwaaya yi moom riwaaya bu njëkk bi ku ma gis ci ay nelaw dina ma gis ci yaqza dina ma gisi beneen riwaaya bi mu ne dafa mel ni dina ma gis ci yaqza beneen riwaaya mu ne kooku dina ma gis ku ma gis ci nelaw dina ma gis na ma ci yaqza tey ñetti riwaaya yu mu am riwaaya Buxaari la fa feeñ soo moytul lañ ciy déggee mooy ku ma gis ci nelaw dina ma gis dëggantaan fa sa yaraani dina ma gisi dëggantaan su fekkee gis na ma ci nelaw loolu benn la tey ñaareel bi riwaaya muslim faka annama dafa mel ni gis na ma dëggantaan beneen riwaaya mu ne man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fil yaqza ku ma gis ci nelaw kooku gisoon na ma kooku gis na ma am na ñu ne gisoon na ma dëggantaan tey léegi bu ñuy boole ñetti xadis yi naka la ñuy boole li nga xamante ni moom mooy ñetti xadis yi bu dee xadis bi nga xam ne nee na dina ma gisi ku ma gis ci nelaw dina ma gisi fil yaqza lu njëkk mooy faaw ñu xam ni gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne ku gis yonente bi ci gént mooy yonente bi na mu mel ci melokaanam loolu ñu bëri ci taabi'un la ñu wax ibnu sirin imam ahmad ki nga xam ne mooy ad-daarimi ki nga xam ne mooy al-marwazi ibnu taymiya ñu bëri ci borom xam-xam loolu la ñu wax gis yonente bi ci na mu meloon ci sikkim bu rafet ba ca taar ba ca jaamu yàlla ga ca sifaat yu baax ya yonente bi nga gis mais ku gént benn rasamaan ne la yonente bi laa gis gisoo yonente bi parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam melul woon noonu exemple wala gént benn waaye buy way wala buy def caaxaan ne la man maa yonente bi géntoo yonente bi seytaane nga gént mais boo géntee yonente bi ci jëmmam ba mu nekkoon léegi riwaaya fa sa yaraani fil yaqza mooy dina ma gis ku ma gis ci nelaw dina ma gisi ci al yaqza
ñenn ci borom xam-xam yi nuñ ko taawile ku ci mel ni an-Nawawi cheikhul islam bi Taymi rahimahullah ku ci mel ni Shawkani rahimahullah ñu ne gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ma gis képp ku ma gis ci ay nelaw dina ma gis dëggantaan kooku lum ci namm moo ñu daan dund ci jamonoom ñoo xam ni dañ koo gisoon ci nelaw te fekk dajewuñoo ak moom saxaaba yi nga xam ne dañoo gisoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw fekk dajewuñu ak moom mooy ñoo xam ne dañoo géntu yonente bi gis ko ci nelaw ginnaaw loolu ñooñu fa sa yaraani fil yaqza ñooñu nañ ma gis dëggantaan ñooñu après dañuy mujj dem ba dajeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj tuub Madina wala yu mel noonu am ñu ne mooy saxaaba yi nga xam ni dañoo gëmoon yonente bi te dajewuñu ak yonente bi avant ñu dajeg yonente bi ku ci mel ni Abu Hurayra ku ci mel ni Salmaanul Farisi nga xam ni gëmoon nañ ko avant muy ñëw moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko doon xaar wala ñu dégg ko gëm ko waaye gisaguñ ko ñooñu buñ ko géntee ñooñu après dañuy dajek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy tafsiru fa sa yaraani fil yaqza ju bëri ci borom xam-xam yi loolu an-Nawawi dafa dëgëral li nga xamante ni moom mooy tafsir bii nii moom mooy wax ji ci ba muy sharh sahih Muslim al-Hafiz Ibn Hajar tamit toxal na lu mel nii Cheikh Bun Baz moom la dëgëral ba daal di radd sax Ibn Hajar ci léeg-léeg wax bu muy xaw a dëgëral fa sa yaraani fil yaqza ñaareel bi ñu ne xadis bu ñëwee mën a ahlu sunna wal jamaa dañuy boole ay xadis du ñëw rek ñu jël benn xadis bu ñëwee ci benn bunt alfaaz yi wuute am ñu ne fa sa yaraani dinañ ma gis ku ma gis ci gént dina ma gis ku ma gis ci gént dina ma gisi yaqza mooy xadis Buxaari xadis Muslim mu ne fakka annama dafa mel ni gis na ma beneen xadis bi mu ne kooku gis na ma ku ma gis ci gént kooku gis na ma yaqza ñu ne comme bu ñu boolee xadis yi laa shakk ni riwaaya Muslim bi dafa leeral riwaaya Buxaari riwaaya Muslim luñ ci namm mooy ku ko gis dafa mel ni gis nga ko dëggantaan boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gént dafa mel ni gis nga ko dëggantaan comme bu ñu boolee xadis bi loola lay jox moo boroom xam-xam yi am ci ñetti wax ñu ci njëkk nee nañ lu ñu namm ni ku ma gis ci gént dina ma gis ci sama jëmm luñ ci namm mooy ahlu asrihi waa dëkkam waa jamonoom ñi nga xam dañoo dund ak yonente bi gisoon ko ci gént mujj gi ñu daal di gàddaay dem dajak yonente bi gis ko dëggantaan ñaareel bi ñu ne ku ko gis ci ay nelaw moo yonente bi sallallahu alayhi wasallam di nga ko gis dëggantaan mooy di nga ko gis keroog àllaaxira di nga ko gis keroog àllaaxira wax ji alxaafis ibnu xajar tuxal na ci sharh Muslim tuxal na ko ñu bari ci ñi nga xam ne ñoom ñooy as-salafu saalih ñetteelu wax ji mu ne ku ma gis ci gént dig ma gis ci yaqza dëggantaan ñun dina ko gis dëggantaan mooy keroog yowmal qiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina bokk ci ñu koy rammu Nawawi tamit indi na lii toxal ko ci borom xam-xam yi comme ñetti wax yi borom wax nañ ko ku ma gis ci gént dig ma gis dëggantaan moom mooy ku ma gis ci gént mooy ci waa jamonoom ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu dundal ñoo xam ne ñu ngi woon feneen dajewuñu ak yonente bi dañoo gént yonente bi mujj gi ñu mujj a gàddaay dem gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaareel bi ñu ne ku ma gis ci gént di ma gis ci yaqza mooy ku gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gént keroog àllaaxira di nga ko gis dëggantaan di nga jàkkaarloog moom dëggantaan ñii tam ñii nee nañu moo xam julli la moo xam yéefar la ñi loolu la ñu wax parce que sallallahu alayhi wasallam nee nañ keroog bu taxawee ci ardul mahshar ñi koy gis du julli ñi kese yéefar yi mën nañ ko gis ndax am na ci xadis yoo xam ne xadisu shafaa da am ñu ñëw ci moom mu dàq leen saxaaba yi ne ko ñii dañoo soppi xajaru wa baddalu mu ne comme nañ ma sori ñetteel bi ñu ne ku ma gis ci gént di nga ma gis ci yaqza mooy soo ma gisee ci gént di nga ma gis yaqzatan keroog di nga bokk ci ñu may rammu da nga may jege ma boole la ci ñu may rammu comme ñetti wax yi moom ma am comme wax bu ñuy wax ni ku ma gis ci gént di nga ma gisaat yaqza comme exemple ñoom lu ñuy sukkandiku ni cheikh gis na yonente bi ne yonente sallallahu alayhi wasallam moo ne ku ma gis ci gént di ma gis ci yaqza loolu dafa faible waaye di nga ma gisi lu njëkk mooy fan la saxee ni cheikh gis na yonente bi ci gént ba koy gis ci yaqza ana dalil boobu
ndax xadis bi dafa ne ku ma gis ci gént di nga ma gisi yaqza. xadis bi waxul rek ne di ngeen ma gisi yaqza, mais dafa indi charte, parce que ñoom loolu la ñuy tegtaloo. dañuy tegtaloo ni cheikh gis na yonente bi, ndax yonente bi moo ne ku ma gis ci gént di nga ma gis dëggantaan ci sama jëmm. léegi ana preuve bi wane ni cheikh gis na yonente bi ci gént ba di ko gis dëggantaan? preuve boobu amul kenn ku ko indi, amul kenn ku indi preuve boobu. comme lii luñ ci bëgg wane rek moom mooy màbb li nga xamante ni moom mooy dalil bii nga xamante ni moom la ñuy tegtaloo nii di ko indi. moo tax Ash-Shawkaani mu ne ginnaaw ba mu tuddee waxu boroom xam-xam bi ci loolu mu ne wala yaxfaaka anna ash-shar'a alladi shara'ahu llahu lana ala lisaani nabiyina sallallahu alayhi wa sallam qad kallamahu llahu azza wa jalla al yawma akmaltu lakum diinakum. bu fekkente ni loolu la sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey dafa wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum tey diina ji mën na avant muy faatu. walam yatina dalilun yadullu ala anna ru'yatahu fi nnawmi ba'da mawti sallallahu alayhi wa sallam id qaala fiha bi qawlin aw faala fiha fi'lan yakunu dalilan wa xujja. wa ana dalil luy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu fekkoon dañ ko gis ci nelaw mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ab wax wala mu jëf ab jëf jooju day nekk loo xam ne dañ koy yoonal ci diine. nga gént yonente bi mu wax la, est-ce que loolu day nekk yoon? yonente bi mu ngi yoonal ci diine, ñu ngi ko war a topp, la mu indi ñu ngi ko war a topp ci jamono ba muy dund, mais pas ba mu faatoo. ba ginnaaw ba mu faatoo amul lenn lu muy yoonal comme mësa képp ku gént yonente bi wala sax supposons donte loolu sax ay caaxal la nga gis ko mu wax la, loolu ñun duñ ko jël, loolu nekkatul diine. ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko war a topp ci jamono bi nga xam ne ci lay dund. naam waxuma laa nag nga ne da nga koo gis yaqzatan, loolu moom mooy gën a nekk li nga xamante ni moom mooy ay caaxaan. comme cheikh dajawul ak yonente bi, lu koy wane moom mooy aaya yu ñu wax yonente bi bu deewee du dekki, wa min waraahim barsaxun ila yawmi diin, ak xadis bi nga xam ne jàng nañ ko, xadisu Anas yaakaar naa yonente sallallahu alayhi wasallam mu ne yonente yi nit ñi dañuy dekki, yonente yi la ñuy njëkk a xaral suuf si te duñu dekki lu dul bis boobu. comme day wane yonente sallallahu alayhi wasallam bu tëddee bu duggee ci bàmmeelam du génnaat. te cheikh waxul ni moo dem fekk yonente bi, mais dafa ne yonente bi moo ñëw ci moom, comme xadis yi da koo dàq, ndax aaya bi ak xadis bi dafa ne yonente sallallahu alayhi wasallam bu duggee ci bàmmeelam du génnaat. te cheikh waxul dafa dem, dafa ne yonente bi moo ñëw ci moom. ñaareel bi mooy xadis bii nga xam ne moom la ñu sukkandiku ci ku ma gis ci gént di nga ma gis ci yaqza. xadis boobu leeral nañ ko nii léegi-léegi. ñu yem fii incha allah darsi bi ñëw nañu dugg nag ci li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg thème bi, moom mooy li nga xam ne moom mooy ay sos yi nga xamante ni Tijaan yi sos na ko jëmale ko ci sharia. wallahu aalam. sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.